asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñi nga xam ne yéen baaxoo di seetaan 3STV officiel Sénégal ñu leen wax ngeen gën di wéy di abonné di bës cloche de notification bi tey like waaw nag nii la leen koy defee c'est simple nga mën a abonné bës cloche de notification bi voilà. dal leen ak jàmm mbokk yi ñi xam ne ñi baaxoo di seetaan 3STV Sénégal ñu leen wax ñu wéy di gën di abonné di like tey commentaire tey partagé ngeen yokk ñu doole. incha allah les xibaar yi nga xam ne des na fi rot di président de la république du Sénégal moom Macky Sall moom mi nga xam ne moo nekk président de l'Union africaine. ginnaaw ba mandat am jeexee moom président Macky Sall ki ko wutu mooy Azali Assoumani. Azali Assoumani nag jamono ji ñu wax ak yéen moo nekk président de l'Union africaine. ginnaaw loolu ñu dital leen la xew fële ca Tunisie muy président Tunisie bi discours bu raciste bi nga xam ne amal na ko fële ca Tunisie. ñu bàyyi leen nag Pape Sidi Fall mu indi ay leeral yu am solo. la xew Tunisie jéggi na dayoo ci ñaawteef ci nit ñu ñuul ña fa ne ndax seen président ba ñoom Tunisie daa defub déclaration ñu ngi rëbb africain yi mel na ñuy rëbb ay mala. fa am lu xew Tunisie man ma sasoo woon ne dinaa ko gën a leeral ci sénégalais yi ngir ñu xam ko waaye dafa am lu ñu yor mooy dooley baat ba boo waxee kër gu nekk. bu leen fàtte abonné dégg. maa ngi giñal yàlla ne sama wax ji may waaj a wax jubluwuma ci kenn fayu ndax mbaam bu la weqee nga weq ko yàq moom da ngeen di dem yem de mbaam dafa am juumte bu président Tunisie juum mbaa tayeef gu mu def ndax dafa am njëlbeenu def yi xew lu xew Tunisie avec la complicité de bu leen fàtte abonné dafay wane kan mooy président wu Tunisie ak wax ji mu wax ñu bind ko waaye ñëpp dañoo jote wut ci kàllaamay nasaraan ba mën a dégg bii xibaar mu ngi ñuy wax les Africains noirs sont désormais en danger et priés de quitter la Tunisie boobu benn la rek ci yenn yi nga xam ne moom mooy taskatu xibaar yi ñuy alerté ci àdduna bi kon Tunisie benn dëkk la bu nekk fii ci biir Afrique président bii ngeen seen mu ne immigration clandestine bi am Tunisie mu ne complot la boo xam ne dañ cee jubloo soppi xeetu Tunisie ba ñu nekk ay nit ñu ñuul pour remplacer leen maanaam démographie afin qu'elle soit considérée comme un pays africain uniquement maanaam dañu jàpp ne ñoom li ñu bëgg ñiy ñëw noirs yi ñëw Tunisie dañoo bëgg ñu jàpp ne Tunisie pays africain kese la et non un pays arabe et musulman maanaam ñoom Tunisie jàpp nañ ci seen xel ak ci seen xalaatin ne seen réew du réewu Afrique waaye réewu arabe musulman la loolu waroo gis-gis daf ciy daal di sañ. bu leen fàtte abonné bañ a garaaw bu fekkee ne ay opposants ñoo koy wax wala ay quelques particuliers buñ demee ba njiitu réew mu mag nekk ki jiite réew ma wax ko dafay créer danger ci ña fa dëkkee ndax bu ñu xoolee li ñuy woowee une chasse à l'homme maanaam xaw ma naka lañ koy waxee ci maanaam mel ne kuy rëbb ay nit ñu ñuul mercredi bee passé le président wu Tunisie bi def discours boo xam ne discours bu raciste la discours bu haineux la Kais Saied charge bi mu chargé nit ñu ñuul ñi dëkkee Tunisie dafa épargné wul kenn maanaam bàyyiwul kenn képp ku nekk nit ku ñuul te nekk Tunisie problème boobu yaa ngi koy dund. ñu ne au cours d'une réunion mardi Kais Saied a indiqué que cette immigration clandestine relevait d'une entreprise criminelle ourdie à l'orée de ce siècle pour changer la composition démographique de la Tunisie afin de transformer en un pays africain seulement et estomper son caractère arabo-musulman kon wax jaa ngi ñiy jaar Tunisie di fa dugg dafa am waa Tunisie ci seen bopp dañoo def benn étude def ay recensement ne ñi dëkkee Tunisie population tunisienne bi yëpp 12 millions d'habitants lañ mais boo calculer li fa nekk ci ay nit ñu ñuul ñëpp ñi nekk en règle ak ñi nekkul en règle 21 000 africains ñoo fa nekk noirs bon bañ a wax africain parce que ñoom ay africains lañ mais bon ils se considèrent plus comme africains ils se considèrent comme un pays arabo-musulman
léegi nag moom mu ne nit ñu ñuul ñooñu ne foofu ay defkatu lu ñaaw la yoo xam ne dañoo ñëw ci seen réew ngir fexe nu ñu foqatee seen pays arabo-musulman ngir saxal fa pays africain simplement te loolu ñoom duñ ko nangu. bi mu waxee wax jooju nag am na ay ñoo xam ne ay africains yu fa nekk yu nekk en situation irrégulière wala irrégulière je sais pas en tout cas ñooña la jublu ci wax ji waaye étudiants yi fa nekk te bàyyi ko Sénégal ñii bàyyi ko Cameroun ñii bàyyi ko Côte d'Ivoire ñii bàyyi ko Guinée ñii bàyyi ko Mali ñépp daanaka te ñu yor der bu ñuul am nañ jafe-jafe ndax nit ñi dañ leen di karkara tunisiens yi dañ leen di karkara def ay def yu ñaaw am nañ image yi mais ñemewuñ koo teg ci télé ndax mën naa yee fitna ba ñun ñu jug ne xëy na dañuy dem fayu te loolu réglé wul problème problème bi mooy dafa am ñoo xam ne dañoo tudde seen bopp CEDEAO ak Union africaine à chaque fois que bu Europe soxlaa leen dañuy jug takku ba mel ne benn say xeex la leen Europe soxlaa wala la leen Amérique soxlaa ba loola yemb ñu jàll ci leneen mais bu ñu laalee population africaine yi ñoom dañuy mel ne dañ cee boole tëx dégguñu léegi nag président bi waxam ji mu wax dafa am lu ko sos àdduna bi ñëpp xam nañ ne dañoo génn ci coronavirus toftal ci guerru Ukraine njëkkee yokkandoo ni mu yokkee fii Sénégal noonu la yokkee fépp ci àdduna bi essence day yokk bari lu pétrole yokk dund gi commencé am inflation léegi mu tourné xool gauche xool droite xamul ku mu ko jiiñ mu jiiñ ko africain yi fa nekk te nekk ci situation irrégulière ñëwuñ Tunisie pour toog fa dañ fa ñëw pour am ay passants yoo xam ne dañ leen di dimbale ngir ñu jàll Europe looloo leen fa bàyyi léeg-léeg nga gis leen ñu weer leen ci mbedd yi ndax ñàkk fu ñu dëkk parce que ñëwuñ fa pour dëkk fa léegi nag wax ji président bii wax bi mu ko waxee ba pare indi na ay tunisiens yoo xam ne ay radical lañ dañu am benn parti boo xam ne c'est des radicals ñoom ñooy wax discours yu gën a haineux bi ñu ko defee benn waay ju tudd Éric Zemmour ca France dafa riposté waat wax ji maanaam daf ko retweeté waat daf ko partagé ba pare rafetlu taxaw bi président tunisien bi taxaw ndax dafa jàpp ne africains yi dañoo jug pour remplacer peuple tunisien bi te boo ko calculer ci pourcentage matul 0,2% ci li fa nekk ci africain noir ñu ngi leen di bundu xatal suñu doom yi nekk Tunisie ñun Sénégal ndax booy wax da ngay wax li nga xam ne moom moo la gën a jege. ragal nañoo génn ci seen i kër dem ci université yi jàngi ñay liggéey ragal nañoo dem ci seenub liggéey ku ci nekk yaa ngi naan bu ma génnee mën nañ maa karkaraa rëbb ma ni kaña rey ma waaye booy wax yu mel nii dafay mel ne da ngay yee fitna te dafa am loo xam ne dafa jar a bàyyi xel am na ñu dëkk Tunisie bi président bi waxee wax ji mu wax lu war a tolloog 7000 partages ak 12000 commentaires jug nañ ci ay tunisiens ñoom ci seen bopp ne ko wax ji nga wax rafetlu wuñ ko ñaaw na sóoraaleel suñu doom yi nekk ci yeneen réew yi nekk ci Afrique noire kon ce qui veut dire que wax ji ñuy wax pour joxe xibaar la waaye waxuñ kenn na nga jug nga fayu li ñu war a def mooy ñi ñu ilif te jiite ñu ñoom ñoo war a wax ak président Tunisie ak waa réewum Tunisie ngir ñu bàyyi noir yi ci jàmm ñi fa nekkul ci situation bu am régal ñu xool nu ñu leen di génnee ci seenub dëkk ndéem bëgguñu leen ña fa nekk ci situation régulière ñu bàyyi leen fa ñu nekk ci seenum njàng mbaa ci seenub liggéey ndax noonu la ko ay tunisiens di defee fii noonu lañ koy defee Côte d'Ivoire noonu lañ koy defee Burkina noonu lañ koy defee Cameroun noonu lañ koy defee Mali noonu lañ koy defee Guinée